asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di ziyaar mboolem kuy dégg suñu kàddu di leen bal xaq ci bis bu tedd bi di leen baalu xaq di leen fàttali yi ngi seen chaîne YouTube Daaray Alxuraan daara ji nga xamante ni pour jàngale moo ko tax a jóg. tey nag ñu ñëw ngir indi suñu leçon bi nga xam mooy leçon bi njëkk ci daara ji muy première leçon muy darsu bu njëkk bi xam moom la ñuy jël fii si daara ji te darsu bi dañ koy tënk ci ñeenti mbir muy wàllu maska yi muy ñeenti mbir yooyu muy maska yi te darsu foofu dañ koy tënk lan mooy maska yi ndax alxuraan ni mu composé woo lépp ñeenti maska la am maska lonk maska néeg maska yett ak maska yett boo xamante ni ci suuf lay nekk ñeent yooyu la alxuraan composé woo waaye alxuraan ba muy wàccaale wut ak i tomb wàccaale wut ak i maas loolu ginnaaw bi lañ ko ci def waaw kon loolu ñu xamaale ko jar nañu xam ko tamit ndax Sëñ Tuubaa moo ko wax ci Masaalikul Jinaan kon bu ko defee tey dañuy ñëw tàmbali li nga xam mooy liggéey bi ci maska yi waaw comme ni nga ko waxee ñu ngi fii si tableau bi kon léegi dañuy xool li nga xamante ni moom mooy maska yi bi ñu xoolee ñeenti façon maska lañ fi gis yoo xamante ni benn bokk ci ak moromam benn bokk ci moromam ak la muy liggéey ci biir téere bi yàlla suñu borom subhaanahu wa taala kon maska bu njëkk bi ñuy gis moom mooy maska yett boo xoolee ni mu bindoo rek boo ko xoolee war nga ko xam moom mooy maska yett dafa tàllal ci kaw maska yett moom mooy tàllal ci kaw nekk ci kaw xaraf bi xaraf bu dikkee ci kaw la ko maas bu di maas maska yett moom ci kaw lay nekk fu mu mën di toll boo déggee maska yett moom ci kaw rek lay nekk kii mooy maska yett boo xoolee dafa yett mooy dafa tàllal boo xoolee ki ci topp moom mooy maska néeg moom dafa wër maska néeg lañ koy tuddee moom tamit bu dikkee ci kaw xaraf lay nekk waaye moom day wër kon moom ak yett danañ am différence bu ñu séparé wu foofu ki toppaat moom mooy maska lonk moom dafa lonk moom tamit bu dikkee ci kaw xaraf lay nekk waaye bu dikkee du taxaw comme ni yett di taxawee moom day lonk ba pare bu dikkee day soppi baat bi ki topp moom mooy maska yett ci suuf maska boo xam maska yett la mais dañ koy mas ci suuf kooku bu dikkee moom ci suuf lay nekk du bokk ak maska yett ni muy taxawee ci kaw moom bu dikkee ci suuf lay nekk kon lii dafa jar ñu xàmmee ko balaa ñuy dugg ci njàngale bi carrément lii dafa jar ñi xàmmee ko léegi kon xaaral ma indi exemple yi ñi xool ma wan ne benn bu nekk maska bi li muy jariñ seen ba tey boo leen xoolee benn xaraf bii ñu bind muy xarafu A ndax maska yett bi moo nekk ci kaw naan ko A mooy maska boobu ngeen di gis bi ci toppaat muy maska lonk bi bu dikkee U la koy wax moom bi ci toppaat muy maska néeg bu dikkee E la koy wax bi ci suuf moom mooy maska yett ci suuf moom I la koy wax kon buñ ko toppee lettre alphabet bi maanaam si arab lépp noonu lay soppaxndikoo benn bis nekk A I U E comme noonu day toppante léegi bu ko defee nag li tax ma xàmmee maska yi am solo mooy heure boo xàmmee maska yi loo gis danga ko xam loo gis danga ko xàmmee maska yi daanaka moom mooy base njàng bi kon xam naa ne tey vidéo bi du gudd loolu donc la dina expliquer loolu bu ko defee nag buñ ñëwaatee nag tàmbali léegi ci xarfu yi naka lañ koy jàngee xarfu yëpp ñu génnee ko ak benn bu nekk fi muy jugee yooyu yëpp daal ñu bàyyi ko xel wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu lu ci jub ñu xam ni yàlla la lu si dëng ñu xam ni matatik doomu aadama la wasalaamualeykum